What's up, c'est Jaman. Je suis ici, au studio Challenger, pour le shooting, pour le cover de mon album. Le décor, tout est là, l'équipe, tout le monde. Venez voir. J'ai grandi avec ma grand-mère. Chaque fois, on te donne c'est comme l'album on a essayé de faire genre décor. Donc, les gens qui sont ici, photos. Ma grand-mère, Abi Gaye. Donc, d'où le nom de mon album, Abiyo. Pourquoi je suis un album bi si bi muy dund un jour il m'a dit yow kañ nga may way ma ne ko non il faut que ma way la il faut ma way la mu ne ma man je veux pas dem ba nekkatuma fi nga may way man dama bëgg a dégg sama way. Donc le lendemain je suis venu à Dakar, j'ai fait un son qui s'appelle Abiyo, donc en style reggae. doomam yëpp yi nekk Europe yi nekk si kër gi tellement dañu bëggoon way bi ba nga xam ne ku ci nekk daf ma woo ne ma il faut ñu may la moom mu waat leen ci suuf ne leen non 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 man ngeen war a jox parce que man maa moom way bi ma jox ko donc loo xam ne gisaguma ko ba léegi joxaguma dara 5000 daal laa si encaissé donc xaalis bi yëpp boo ko encaissé mais 5 millions j'ai jamais voulu dépenser ça c'est avec moi à la maison j'ai gardé et un mois après elle est décédée. Yalla seede na ma man de bëgg na ma la suma la gisul ñaari fan rek na ma la nekk ci sa wet man de lu ma tàmm la ba ma daan daw maam foo jëm ma topp la. mooy sama album bi ma leen di présenté Abiyo donc album bu yàgg boo xam ne ni ñu ngi si nekk depuis presque 1 an di ko liggéey donc may remercier équipe bi yëpp donc di leen jaajëfal si liggéey bu nice bi ñu def. So that's why Abiyo des gens dans les bacs donc dem leen ngeen déglu ko donc ngeen découvrir ko Faye. Nekkoon si lëndëm teewul man teg naa lu leer. Ci naka rek di gis may bind way ngay bég. Kon li amul prix même suñ koy jaayee lu cher. Ñàkk naa ci ay niggas yenn membre famille yenn gaayin cause ñi ma doon channel teg giant cause bambi bi mu koy bind maa ngi woon ci ay cheers bés bu ne ci ay murders dagg session de lu gale la jël jers I have time red liners boot car bi dugg gale kon kuy push bambi fa mu